mbokk jullit yi xam ngeen ne li former ab société mooy denc soxna moo tax borom bi wax ci alquran ne wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa bi mu nammee former ab société dafa bind góor ak jigéen muy yaar ñu mën a meññi ab société moo tax lislaam fonk lool te yittewoo diggante ñaari way dencante teg ci ay règle yu am solo tàmbale ko ci ba ñuy labatante jaar ca ba ñu leen mayee ba àgg ci bu leen yàlla mayee njaboot nan lañ ko war a yare ndax loolu mooy ab société ci la ñuy àtte ab société bu fekkee sàmmonte nañu ak règle yooyu lislaam teg boobaa mënees naa am yaakaar ci société boobu yi bu fekkee sàmmonte wuñu ak moom mënees naa ñàkk yaakaar lool ci société boobu yi di juddoo ci ñaar ñooñu bokk na nag ci sabab yi ëpp solo yi tax ab société aw askan mën a jàkk mën a defaru te mucc ci ak yàqu ak yàq mooy tànn ku ci nekk ci ñoom ñaar ba ñuy ànd ñu tànnante buy soxna si mu tànn borom kër bu baax buy góor gi mu tànn soxna su baax ndax ñoom ñaar bu ñu nekkee ñu am diine ñu am jikko yu rafet boobaa lay jóge ci ñoom ñaar ci ak njaboot mënees naa nekk lu rafet lu am ay jikko yu rafet mi ngi mel ni suuf su naat suuf su baax su yéwén ngir ji boo fa jiwee mën ngaa am meññet mu baax meññet mu rafet noonu la ko alquran waxee wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida loolu moo tax it lislaam def diine ak jikko yu rafet muy critère bi ëpp solo ci critères yi ñuy tànne soxna yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa waxoon ne jigéen des koy takk ngir ñeent daal ne des koy takk ngir alalam des koy takk ngir aw askanam des koy takk ngir ab taaram waaye des koy takk ngir diineem daal na nag na nga góorgóorlu ci am borom diine ku am diine boo ko defee doo ko rëccu benn yoon ndax ku am jikko yu rafet dana jàpp ne ci moom mu mën a yar ñamu yilif ci jikko yi nekk ci moom am na shaa'ir bu wax ne walaysa rabibu aaliyati almazaya ka mithli rabibi saafilati sifaati xale bi nga xam ne jigéen ja ko yar borom jikko yu rafet la du yem ak xale bi nga xam ne jigéen ja ko yar ku ñaaw ay jikko la mënuñoo yem mukk te wa hal yurja li atfaalin kamalun ida rtadaau sudayan naqisaati ndax dees na yaakaar ci gone jikko yu rafet bu fekkee ween wa mu nàmp weeni jigéen ju ñaaw jikko la ndax dees na yaakaar ci moom jikko yu rafet te ba tey mu wax ne walam ara lil xalaayiqi min mahallin yuhadibuha ka xidni l ummahaati gisuma ci mbindeef yàlla yi barab bu gën a mën a yar ay jikko ka poojub ndey teggu ndey moo gën a mën a yar ay jikko waaye it moo gën a mën a yàq bu fekkee ndey ja daa nekk ko ñaaw ay jikko moo tax tànn soxna te tànne ko ci critère bi ëpp solo muy diine bokk na ci liy jagal ab société bu ko ñëpp defee société ba day mujj jàkk danañ dañ ak réer danañ làmboo jikko yu rafet borom kër bi it saa boo xamee ne soxna sa tànn na ko mu nekk borom diine nekk borom jikko yu rafet moom it dana mën a placer ci yar ak njabootam ci jikko yi nekk ci moom ba man leen a mën a jëfe ndigalul yàlla li mu wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot te mooy nargan leen ak yar leen ci jaamu yàlla ak jikko yu rafet moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen waroom njaboot yu jigéen yi bu nit ñëwee ci yow di sàkku seen doom te ngeen xool ba gërëm ay jikkoom gërëm diineem na ngeen ko may soxna nde bu ngeen ko deful fitna dana am te ak yàq dana tasaaroo niki noonu alxasanul basri am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko man day mbooloo dañu ñëw ci man di ñaan si sama doom ju jigéen kan laa ko ci war a may mu ne ko xoolal ka ca ragal yàlla nga may ko ndax moom bu ko bëggee dina ko teral
bu ko bëggul it du ko tooñ. Abul Asad ad-Du'ali mas naa wax ay doomam ne leen yéen dey dama dëkk ci di leen defal lu rafet bi ngeen nekk ay ndaw ba bi ngeen nekk ay mag ba ci sax ba ngeen juddoogut. ñu ne ko loolu mën a nekkee mu ne dama leen tànnal ndey yoo xam ne sikkalu leen ko benn yoon. ñaar yooyu dencante yi nag gannaaw ba ñu tànnante daa war nag ñu sàmmonte ku ci nekk àq yi war sa diggante ak sa moroom te bokk na ci àq yooyu ñu jokkalante worma muy worma lante suturaalante ànd ci jikko yu rafet ak i teggiin te dimbalante ci mbiri kër gi ak yar njaboot gi. ñoom ñaar ku ci nekk am na àq ci loolu moo tax dañ caa war a dimbalante. bu dee boroom kër bi war na li ko yàlla digg ci alal mu di ko dépenser ci soxnaam ak njabootam ci woddu leen ak dundal leen kem kàttanam te muñ ay lori soxnaam nekk ku lewet ku am sago bu meree te bu ko tanee mu jàngal ko ay tawxiid jàngal ko ay farataam rawatina attey yi gaar jigéen muy règle wala wasin. bu ko yàlla dénkee lu ëpp benn soxna it mu maandu ci seen diggante. bu dee jigéen ci soxna sa war na ko mu jekki ci këram mu toog ci këram tey dàkk ngërëmul borom këram ci lépp lu muy def te wattul ko alalam wattul ko deram bu fa nekkee ak bu fa newut te bañ a génn mukk ci lu dul ndigalam te doyloo li yàlla wërsëgal borom këram te wattul ko ay mbóotam te gàttal aw làmmiñam ak tànkam te ñeewant ay doomam te yar leen. ñoom ñaar ñëpp nag war nañoo dimbalante ci jàngal seenu njaboot ak yar leen te la ci jiitu mooy jëmbat ci ñoom tawxiid ngëm yàlla gu sell gu wér te roye ko ci Luqmaan dafa jàkkaarloo doomam ne ko yow sama doom laa tushrik billaahi bul bokkaale yàlla. loolu waajur wu ci nekk am na ci responsabilité jàkkaarloog sa doom xamal ko kan mooy sunu borom fan lañ ko war a teg lan moo tax mu sàkkuñu lan la ñuy digal ak lan la ñu tere. niki noonu waajur wu góor wi war na ci moom mu jàngal doomam jikko yu rafet yi ak teggiini jëflante yi lu ci mel ni kersa mu jëmbat ko ci moom ak doylu ak muñ teggiini lekk teggiini naan teggiini col te wattandikuloo ko fen ak jëw bari wax ak wuute ak dikk ak yeneen jikko yëpp yu ñaaw yi. war na it mu di ko tàmmal ci ba muy ndaw jaamu yàlla yi donte waru ko niki koor ak julli ak yu ni mel ngir mu tàmm ko ci ba muy ndaw bu màggee daal di noppalu. ndax koo xam ne ci bi nga nekkee ndaw nga doon góorgóorlu ci jéem a baax boo màggee da nga daal di noppalu ndax day fekk say cër tàmm ko say cër miin ko. sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bu gone gi amee juróom-ñaari at digal leen ko muy julli bu amee fukki at nag bu ko lànkee na ngeen ko ca bàccal te ngeen teqale leen bu ñu amee fukki at ci ay tëdduwaay ñoom doom yi. waaye bokk na ci ay waru garam it comme ab jaam matul te mënul lépp yàlla mi nga xam ne mooy maye nay ñaan boroomam mu jagalal ko ak njabootam yàlla may ko bu amagul njaboot gu baax boo ko amee it yàlla may ko baaxalal ko ak njabootam comme na ko Seydina Ibrahim daan ñaane rabbi habli min as-saalihin yow yàlla may ma ci nit ñu baax ñi njaboot doom rabbi ja'alni muqima as-salaati wa min dhurriyyati yow yàlla def ma may ku takku yi taxawal julli waaye sama njaboot it na nga ci def ñuy taxawal julli. kon ñaan lu am solo la bàyyi ko ci waajur jëm ci ak njabootam waaye war na koo tànn it àndandoo yu baax ay waxtoom it mu feesal ko ci lu ko mën a jariñ bu ëllëgee. kon lii lépp lu mat a bàyyi xel la ci diggante ñaari way dencante yi buñ ko bàyyee xel te def ko participer nañ ci liy jagal société bi ndax ku jàngal sa doom yar ko rek bu ku nekk defee noonu société bépp lay mujj dañ ak réer ba noppi am ay jikko yu rafet. waaye nag kii man loolu mooy ki nga xam ne jamono yi muy tànn day bàyyi xel ëllëgu njabootam kii tànn ngir bànneexu bakkanam képp kooka la ko cay neex la ca bakkanam lay neex ci bakkanam rek lay séentu te loolu ëpp naa def ndax ku ci nekk da nga fiy jógee bàyyi fi sa njaboot te bokk na ci lii tax sa dund di wéy boo fi jógee doom ju baax joo fi bàyyi joo xam ne dina wéy ji la ñaanal comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. ku lott nag ngir sa ñàkk jot ci yar sa njaboot yóbbu ko ci barab buñ ko mën a yare rawatina jàngukaayu alquran yi amul barab bu gën a mën a yar ak njaboot fi ñuy jàngi alquran
ndax mën na yàlla mën na ko defal tawfiqi mu jikkoo jikkooy alquran. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tuthir ahadan alayna. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci ay site yëpp da ngeen di bës fii ñu bind sabone ba pare